ñaar yaa ngi teew ñëpp ngay teew fi ngir yàlla ak yonent bi ak Seexu Tijaan ak Seex Ibrahima Ñas kon Ablaye Habib ñu lay dokkeel di la ñaanal fan wu gudd wér gi yaram yaag sa mag yi ak sa rakk yi ndax bàyyi mu ne nit ki na waxee melu ko nam defee la mel te yow l'islam daf la ñor alhamdulilah rabbil alamin sa rakk jii di xaqibu pour jula ko bu sa bàyyi joxee gannaaw nga teg ko loxo da nga taxaw ci moom tey rusloowul la waaye rusloowul dëkk bi kon xaq yow alhamdulilah rabbil alamin li la ñaanal mooy fan gudd ak wér gi yaram te bés bii nga yàgg ko taxaw bi leen jéem ay sili ak lamb yi lay ko ta bu leen xoro ñu mooy eli dëgg bi ci maa ngi xaar maa njàmbur dig sama kuli mbañu bàyyi faaboor bi leen ñemee laa tuyaat donc lu ko tedd borom la ko wax bi leen ñemee xeli maak yàq xatam jëli njaay jaatu kuleeg saamaan ku ne njaay baaxul fa nga jaay daanu mbaa nga jaay jarlewu la mbaa nga jaay loo moomu mbaa amula loo jaay mbaa ñuy jaay njaay mi seer amul la njëkk dama yaa ngi koy dégg nga naan njaay mi dafa si sa taxawaay yàlla na jëm kanam dara jaay yonent bi kontaan nañ bu baax sëñ Haadi kontaan nañ doo kilifa mbët nit ku lewet nga nit ku baax nga nit ku nangoo jiitu nga nit ku am yërmande nga nit ku yëg say bopp dama doon yaa ngi koy dégg sa taxawaay bi yàlla jëm kanam yàlla nga gis say kilifa fan allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam jërëjëf ngeen baal jotaay bi di sant ñëpp di gërëm li tax ma jël Cheikh Abou Mbacké mi dafay koo xam ne ki ko yebal muy sëñ Baara dafay suma xarit boo gisee ma njëkkee ci moom mooy ñun Baye Niass mooy suñu royuwaay wax naa ko léegi ne ko danaa di faral di nettali ne léegi-léegi ñu ne Serigne Touba ku tedd ki waaye baatat ku tedd ki ñuy wax Serigne Touba boo defoon micro-trottoir di laajte kan moo ko njëkk a tuddee Serigne Touba ñu bari duñ ko xam waaye maa leen di wax ne Baye Niass moo ko njëkk a tuddee Serigne Touba waaw Baye Niass moo njëkk a wax Serigne Touba ne ko yaay ku tedd gi gis nga ni yëfam barkee bim ne Serigne Touba mooy xaddiimu taaxaa waaye Serigne Touba mooy al am jëddu mooy ku tedd gi tey murid yëpp bu ñuy wax ne dañaa ku tedd ki ku tedd ki ku tedd ki loolu ak mbaax la bi muy taalif ruhul adab téere bi mu njëkk a taalif ci ñaar fukki at yu teg tuuti la waykat ba ne ñaar fukki at yu mag la am taalif téere ruhul adab téere ba jommal naar ya téere boobu di ruhul adab ñaari bayiti la ci indi te wayut ko benn bi Abdourahman al Akhdari yi moo ko wëy muy wali banni ihda asrina sanna ma asratan maqbula mustaasana beneen bi Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wëy muy walay si yug sabu nu mu tuddati sawaatul jismi balaa didul fata wa suul fahmi kon wane ak mbaax rawut nga nangu mbaax ak nit moo tax bis bii tuddee naa ko Serigne Touba bi ma ko tuddee ñu bari def leen jaaxaloon ñu ne bisab Baye Niass ñu tuddee ko Serigne Touba maa leen da ngeen a xamul rek waaye bu ngeen xamoon da ngeen xam ne ku tuddee bisu Baye Niass nga tuddee ko Serigne Touba wàcc nga Alaaji Cheikh Bamba at bu ma mosee dem yëgal ko jox ko carte bi dana génnee kaamilu alquran ak téere Serigne Touba jox ma bi ma mujjee jox Saadatu Daarayni la ma jox waaw at bu ma ko jox waxee rek dana génnee ñaari junne génnee kaamilu alquran génnee téere Serigne Touba teg ko ci suma loxo ne ma maa ko commencé ci bis bi borom Daaru Xuddus yàlla na ko fi yàlla yàggal mag mu baax la looloo tax ma njëkkee la te bëgg ngaay xeeweeku waaye dama lay gërëm ci sa jotaay ndax lu toll ni sëtu Serigne Bara sëtu Cheikh Ahmadou Bamba su ko yàlla mayee mu teew ci jotaay dama ne dañ la gërëm danañ la sant ndax jotaay bii nga teew kat jotaay Baye Niass la bu leen neexoon ngeen ne foofu ay taalibe Baye fa nekk duñ fa dem waaye ñëw gi ngeen ñëw gërëm naa sëñ Bara su ma noppee dama bëgg ñu ñaanal la yàlla nga xeeweeku loolu tax ma njëkk laa tudd gannaaw loolu maa ngi sant suma kilifa Cheikh Mahamadul Haadi mii wax naa ko ci suba kilifa gu mat kilifa la maa ngi sant rakkam Cheikh Mahamadou Nourou maa ngi sant seeni rakk ñoom ñëpp ndax Cheikh Haadi nit gënu koo baax te mbaaxam gi
mbaaxam gi yàlla rek ku ko xam ndax nit ku oyof la xaccoowu dara lépp lu ñu am mu bàyyee ñu ko lu mu am bokk koog ñun maa ngi koy sant di ko gërëm Cheikh Mahamad Nourou gars yi ne mooy borom billet Fass yi dëgg la jërëjëf Cheikh Nourou dama bëgg Cheikh Tidiane bañ na ko ba niñ ko tuddee mooy Cheikh Mahamad Nourou At-Tidiane yi At-Tidiane yi nag benn groupe rek la ubbi ci WhatsApp mooy soppee Cheikhu Tidiane mooy Cheikh Nourou kon su ko yàlla dimbalee muy jël ay billet Fass di ko maye dëgg-dëgg loolu jombut ko yàlla na ko yàlla gën a dooleel ndax Cheikh Tidiane moom la waa ji waxoon rek in turid naylal amaani fal sani nawa Tidiane in tabus minhu bi qurbin lakka busra wa taani si Abdoulaye Guèye nga ne la war a dem Fass si Abdoulaye boo demee ñaanal ñu barab booba lu ko waay ñaan mu nangu ndax barab la boo xam ne ki suri ak ku jege ki xam ak ki réeree jëmm jooja ne fa mooy jëmm ji nga xam ne mooy haisul min bari la daa yawmil jam'i mooy làq ca kaw min bar ba bu nit ñi dajee mu ne nga dégg benn waaye dal di oote nag naan inna hada imamukum summa hada naala minhu ma naalahu kurama'u inna hada imamukum summa hada naala minhu ma naalahu kurama'u inna haza seen waa ji inna haza imaamukum mooy seen njiit seen waa ji naala minhu ma naalahul kuramaaw lu gaa yi am rek ci moom lañ ko amee waaw inna haza seen waa ji mooy Cheikh Tidiane kay seen waa ji mooy seen njiit de kii lépp lu waaye am ci moom la ko amee moom rek la yàlla may mu taxaw ci baaru nubuwa naan fa ba mandi génn te nekkut yonentu Cheikh Tidiane la ko yàlla may moo naan ci nubuwa ba mandi génn nekk waliyu ba mu taxawee nag dal di yëkkati ñaari loxoom nag dal di wax ne axiru bi anni wahidu samanina saxal leen ne man maay ki wéet ci jamono saxal leen loolu fal axtaabu wal afraadu imma ubaabina bi sullin wa faqrin wa iftiqaari wifaqati mu ne xutbu yi fardu yi ñoom ñëpp dañuy toroxli sama buntu ngir sàkku suma am man ana rajuluha min qaafin ila qaafin qaddama yahaataani ala raqabati kulli waliyin min ladun adama ila nafxi fi suuri sama ñaari ndëggu joggi naa ko ci mboolem góori yàlla li ko dëgg asal ba abad dëgg loolu rek may ne ma tuuti rek acca qaddama sayxi bàyyi ne ñaari ndëggu yi suma sëriñ mooy Cheikh Tidiane fawqa arqumi kulla qawmin mboolem doqi góor yàlla yi Cheikh Tidiane joggi na ci lu tax Cheikh Tidiane joggi ci kon dinal min karamati seyxi waaye Cheikh Nourou ji laay tagg tey de min karamati seyxi may naa la billet Seydou Nourou nee na may na ma billet Fass jox na ma ñaari junne may ma billet Fass min karamati seyxi bokk na ci karamaay Cheikh Tidiane yi waxul karamaay Cheikh Tidiane de def na min karamati yi min bokk na ci tayul ardi leem suuf si wa tarakibel ismi ak taggale tur yi kay fa yasaa nu ko neexee continue lu may wax waaw continue Seydou Nourou sa waaji borom kës fu la goo xam ne waxam
du deltu ginnaaw waaye Cheikh Mouhamadou Nourou ji muy Cheikhou Tidiane waxam du deltu ginnaaw xool leen Cheikh Tidiane yi kéemaanam du kéeme di waa ji ñuy wax Abou Nasri dafa bëgg Cheikh Tidiane ba du nangoo taxale ko moom Cheikh Tidiane yi mu nga ca Wadi Sabu waa ji dana ko wéy léegi lu tax Cheikh Tidiane daan dem ca Wadi Sabu bàyyi dana ko wax bu yaram bi tàngee mu liggéey li muy liggéey ba yaram bii bax nga xam ne da ngay janoog Cheikh Tidiane xol baa ngi lakk ngir tàngoor yaram baa ngi sël-sëli Cheikh Tidiane yi am na benn xur woo xam ne fa lay ñëw tabbi bu duggee nuur ba ci suuf mu ne bëreet jóg ndox mi commencé di bax كيف يرى بعد الفراق فواء التي قام بالرؤى ودياء أين نبات ليل كرما تقوى بكبوبتينا حي دارا أين بكل كف وقدر وهي ربه ونار رجاء Cheikh Nourou bàyyi nee na kayfa ya'lu ba'da al-firaaqi sawaa'u gannaaw tàqale ko ak Cheikh Tidiane ndax sax dana neexati ngay dund sans Cheikh Tidiane ndax loolu dana neex bàyyi nee na déedéet nee na du neex waaye neyul koñ ba Cheikh Tidiane dëkk neyul Wadi Subu ma ne Abou Nasri Cheikh Tidiane nattu ko Abou Nasri ñëw laajte Cheikh Tidiane ñu nga ko mu nga ci Wadi Sabu Abou Nasri na danaa gis Cheikh Tidiane ñu ne Cheikh Tidiane nee na ku ko fa fekk da nga dee dem safara Abou Nasri na man sawara duma teree àgg ci Cheikh Tidiane ne jëlbet war mbaamam mi di dox ba yegg ci beeñ bi mbaam mi commencé di jéggi tànk yi Cheikh Tidiane nang ca Wadi Sabu di wax Abou Nasri ne ko bul ñëw waaye bu dee aduna tax ngay ñëw bu dee naa fekk nga li ngay wax gëmoo ko di nga alaku Abou Nasri mbaam mi seq wurus wi da génn ci tànki mbaam mi maanaam or bi di génn ci tànki mbaam mi ay bu doon Babacar Badiane dana dox lu bari waaye dana baagante ci mbedd ma dana for urus ba sol ci saako bi mu waxee rek wàqaat mu daa lii suma waajee ko def maa bëgg a nattu ba xam waaye man faale wu ma wurus faale wu ma or faale wu ma jama moo tax woykat bi li mu wax wurus ngalam ku ko am yow borom përëm du la jaaxal Cheikh Tidiane mi ko yor moom borom përëm du ko jaaxal Abou Nasri di wàqi mbaam mi génnee or mu romb ko fa egg ci Cheikh Tidiane yi waaye ndeysaan yàlla teg na ko lu métti gis nga bi mu dee ndeke li Cheikh Tidiane di wax ne dana ku ma fekk dee dem sawara ñoom dégguñ ko woon ndax Cheikh Tidiane kenn du ko gis dem sawara waaye bi mu dee bàmmeelu Abou Nasri ba tey kenn xamu ko dafa réer Seydou Nourou xam ne li may wax ak ni meloon Cheikh Tidiane bàyyi nag ni mu mel ci Cheikh Tidiane xoolal li haisal faqri is jaat bi sayidina xutbul xutubi mooy xutbu yi faridun fil maqaamaati mooy ki wéet ci maqaama yi xatmul wilaya Cheikh Tidiane kas wilaya sultaanul wilaya mooy buuru wilaya baabul wilaya mooy buntu wilaya lii moo tax ba may bëgg ma bëgg Cheikh lii moo tax ba may topp ma topp Cheikh lii moo tax man ku meseer ci keneen man ci Cheikh laa meseer aqsamtu bàyyi na maa ngi gën ba tuuri maa ngi gën ci tuuru Sina anna Cheikh naka Cheikh Tidiane yu'amiluni yenn ma loo xam ne man dakka anhu hunaynun kal qubaarat billahi Cheikh Tidiane mooy xalifaam yàlla bi Cheikh Tidiane mooy rëmsul kawnu bi bu ngeen xamul rëmsul kawnu bii Cheikh Tidiane lay junji ñi xam yàlla xam nañ li may wax ñi xamut nañ ko jéem a xami kawnu bii Cheikh Tidiane lay junji ay waay Moustapha Cissé sama doomi bàjjen fu mu nekk sama doomi bàjjen Moustapha Cissé fu mu nekk mu barriqul barqa kii tax melxati gi di melax mooy Cheikh Tidiane wa muridu rahda ki tax muy dënnu mooy Cheikh Tidiane fu Moustapha Cissé nekk waaye ñàkk a mën a dégg du melax gii la ñuy wax du dënnu wii la ñuy wax ban dënnu lay wax ak ban melax lay wax soo demee ci futuhaat yi da nga koy xam kon lii dama koy mos ngir wan leen guddik tay gi ni mu nar a mel waaw man a Cheikh Ali tey du yomb de sëriñ tey du yomb de
tey danaa feeñal Cheikh Tidiane ci biir tànt bi ba nit ñi gis ko waaw tey danaa feeñal Baye Niass ci biir tànt bi ba ngeen gis jëmm ji nga xam ne moom la Cheikh Aqibou doon wax léegi nga xam ne mooy daj dëpp gi mooy lépp ñëpp mooy lu ne ku ne mooy li ne fang te kenn du ko jeex mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu Mbacke Boussa daan na ko joxoñ di ko wax ne ko di wax Baye di ko joxoñ moom Mbacke Boussa di wax Baye di ko joxoñ naan rukunun busraadana mahsar al islami anna lana rukunun min al islami ghayra munadami bég leen yéen waaye l'islam am nañ ponk bu dul màgg mooy Baye Niass Baye moo jommal naar yi ñuy sukk ci ronam tey nag guddig Baye Niass lañ wax waaye maa ngi sant damay dagg loolu ji nga sarif bii hada huwa walidi hada huwa habibi hada huwa seyqu alladi jamaa jamii almaratibi walakinahu ma sha allah daiman taraahu ka annahu ma minna walasna minna wa huwa fawqana ñu ngi sant bu baax rakam Cheikh Khalil ñëw teew kii suma xarit la dañoo daje ci Gàmbi xool ma bëggal ma boppam dafa mel ni li nga yëg ci man loolu la yëg ci man mu dagg itteem laajul ma benn dërëm ñëw ci man Serif danaa ñëw ci moom Serif Naaji mii Cheikh Naaji mii ñu ngi doog a gisee surtout Mawlud Fall la Cheikh Mawlud Fall jógee ba Mauritanie ñu ngi doog a gisee waaye yëkkati ku ngir suma jëm di nit ku baax ku ñeme jaamu yàlla te xam ko nga xam ne Imam Hassan mooy baayam mooy léppam laay wax Serif Ali moom du ma ko présenté kenn ndax ñëpp xam nañ ma ak moom suma waayi bopp la jotaay bii jotaayam la heure bu fi teewee dama koy wax ne ko so dafa wuy luñ bëri yow sa maqaama ci man kenn du ko nangu loolu ak mbaaxam la waaye nag ñu dolleeku ci Serif Hussein dégg nga bun Misri Aljazair bun Misri ash-Shaykhi macha allah Serif dana ko présenté huwa min ahabbi surafaa Cheikh Ahmad Tidiane allahu akbar Serif ñu ngi lay ziyaara ñoo ngi bég ci yow ñëw nga ci xadara boo xam ne jëmm ji toog suñ kilifa ki ñu yar nga xam ne mooy suñu lépp mbokk yi ñun sëñ Jim Ndiaye mën nañ koo fay sëñ Jim Ndiaye mën nañ koo fay Seydi Habib wax na léegi wax ju am solo fii laa daan toog mu jox ma micro ne ma waxal di ma ko wax ba ne ma waxal Habib waxal ma di wax ba bés mu taxaw ne ma saa yu ma déggee ci lislaam lu ma naqadi sama xel yow rek laay daj saa yu ma déggee ci faydu lu ma naqadi sama xel yow rek laay daj waxal te bul ragal kenn ku yëkkati ñaw ka làmmeñam jëmale ci yow dana fekk Rasulullah dogaale ko Cheikh Ahmad Tidiane dogaale ko Cheikh Ibrahima Niass dogaale ko sa baay Ablaye Ndiaye dogaale ko ngërëm li dana jógee ci yàlla ngërëmal Yonent wàcc ci yow ngërëmal Cheikh Tidiane ngërëmal Seydi Ibrahima Niass sa ngërëmal baay Ablaye Ndiaye sama ngërëm man Jim Ndiaye te sama ngërëm lu mu néew néew mën naa labal saay-saay wallaay Jim Ndiaye sa ngërëm néewut ñun gërëm nañ bu baax ndax li bi ñu yàlla booleeg moom lañ ko war a liggéeyal yëpp def nañ ko gërëm nañu te itam rakkam yëpp dimbale nañ ko liggéeyal nañ ko waaye dimbale nañ leen jàppale nañ leen kon dama bëgg ku am paaka di dagg demal nga noppali ju kanaa xamoo ne buur man lu kaw ci réew mi rek man la neex buur lu ma bëgg a régler rek régler ko bu dee ci wilaaya ma régler ko bu dee ci ma régler ko bu dee ci ma régler ko lu ma bëgg a régler rek régler ko te kuy wax ci sa ruq buñ jàkkaarloo doo sëqat wala boo kàddoo sa làmmeñ wi da nga ko wan na waaw gaynde ak jolloor gi war nga na xaacu ñun dañoo am ngërëmal yàlla man suma baay Habibulaay la ma tuddee di Habibulaay mooy soppe bi yàlla bi man du ma def lu yàlla gërëmut bu ma jëloon sa nag dem rendi ko lekk ko laaj ma jox la buñ demee yowmal qiyaam yaay perta yàlla daf ma koy defal yool billahi wallahi wa taalaay sëñ ji moo ma ne ma Habib mu ne ma mbaa xam nga ne yow bokk nga ci wëli yàlla maxfuur yi nga xam ne maanaam juróom benn téeméer duñ ko di passé te ñoom la bàyyi di wax ne sittatun
min ma'ina la wusinu saratan minha la xafatil ala billahi sëñ ji moom ko wax ستة من مئين له سنادات على قفتنا sëñ ji moom la yow bokk nga ci wëli yàlla maxfuur yi xam nga li wëli yàlla maxfuur mooy koo xam ne lu mu def yàlla gërëm lu mu wax noona la lu mu def man lu ma wax loolu la lu ma def noonu la lu ma bëgg a def noonu la te itam buñ demee yowmal qiyaam ca ñay njëkk àjjana lay bokk ndax yenentu buy dugg maa ngi ma may ànd du ma jiitu te du ma ko jiitu du ma topp ci kawam du ma taxaw ci ndeyjooram du ma taxaw càmmoñam te yenentu du dugg ba barke Baay Ñas billahi walaay talaay ku am bët mënoon a laaj Seydi Hadji Malick man maay kan mu wax la ko ku mënoon a laaj Seydi Alaaji man daw maay kan mu wax la ko ku mënoon a laaj diw sàngam ku mënoon a laaj diw sàngam moo tax ñëpp laa bëgg mbokk yi ku yor sa lañ seet di dagg dencal dootu daggati ku yor sa almet di taal dencal boo kosee mu yàqu la woon wonni na ma ne am na koo xam ne ku toog digg këram di fa gësam garab moo la ko may waaye bu ko neexoon doo ko gësam kër sëñ Ablaye Ndiaye gii kër sëñ Ablaye Ndiaye na kii mooy suñu kilifa ñun ñi ñëpp njabootam lañ te ñun ñëpp danañ ànd ak moom nekk ci gannaawam nekk njabootam ndax Ablaye Ndiaye bu muy liggéey li muy liggéey di jógee 1973 dégg nga di jógee Ndiayeen Sandial di ñëw Kaymoor ànd ak sëñ Jim Ndiaye mu am ñeenti juróom-benni at mu ñëw fii sanc ci dëkk bii ak lim fi fekkoon ak kim fi danoon tey fi ñu daan def géewi làmbu ñu tëgg ko ay géewi gàmmu ma ne gàcci ngaalama Ablaye Ndiaye gàcci ngaalama sëriñ Jim Ndiaye buy du jur xetax mukk buy du jur xetax bëgg naa banaana waaye du ma lekk doom bi doo lekk banaana wala ay xob nga yéey te danga ko yàbbi yàqat yeeg nag yee yem munoo bëgg sëñ Ablaye Ndiaye bañ sëñ Jim munoo bëgg sëñ Jim bañ sëñ Haadi munoo bëgg sëñ Jim bañ sëñ Ablaye Ndiaye suma baay mu ndaw munoo bëgg Habib Ndiaye bañ sëñ Jamal munoo bëgg sëñ Habib bañ sëñ Nuuru mënta ne dangay bokk jël wala nga bokk ba bu jalaal jógee nag dañuy xam ne jalaal la waaye Jamal lañ ci kanam di ñëw mbokk yi seytaane yëpp nañu rancé wu dem tëddi adduna yëpp xam nañ ne adduna yëpp maa ngi koy seede adduna yëpp xam nañ ne Habib Ndiaye làqutuut ci gannaaw sëñ Jim Ndiaye sans sëñ Jim Ndiaye Habib Ndiaye li muy am daf koy am adduna yëpp xam nañ waaye gërëm naa ko ba ci kanam yàlla ndax lu ma am mooma fu ma egg mooma moo ma tatte moo ma dimbale moo ma jàppale moo ma taxaw bi adduna bi yëpp xam ne taxawu na ma waaye dimbale naa ko fu ne taxawu naa ko fu ne jàppale naa ko fu ne ba adduna bi yëpp xam te man kenn du man loolu la sëñ Haadi def loolu la sëñ Nuuru def loolu la sëñ Jamal def loolu la sëñ Abdoulaye Guèye def loolu la keneen ak keneen def ma bëggoon nag gannaaw bu mbir yi leeree ba noppi ñu bàyyi xel ne suma lamp bi tàkk Ibrahima Seck mënut koo fay lampab Ibrahima Seck bi tàkk mënuma koo fay njaboot gi genn njaboot la buñ jógee nañ barki démb ci siyaare sëñ Ablaye Ndiaye ak Baye Kéba Mbaye ak Baye Souley ñu ngi ci sunna de la fayda buñ ci jógee xam nga li ñuy préparé lu ñuy préparé gàmmu Serigne Jim buñ ci jógee gàmm ak Serigne Jim la ñuy préparé xam nga lu tax nit ku baax du defar yàq waaye jamono bu amee fu mu toll da ngay wan nit ñi ne leen man waaw jërëjëf yàlla dooleel na ko bu yàgg man lépp lu wax yàlla dooleel na ko aduna amul solo Cheikh Abdoulaye Guèye mii suñu doomee bàjjen la tiraanga jum am éene nañu ko tiraanga juñ am éene nañu ko waaye bu coow ne bu jóg taxaw da nga naan tekk ku ne tekk wal na yoon wax naa ci kër Serigne Jim mu ngi toog sëñ Adé ngi toog du ma bàyyi ma fenn daayira bi mujj a def ma jël micro ma ne suma bàyyi Ablaye Ndiaye de du sëñ Jimme rek la am de ñun doomam yi képp ku ci góorgóorlu da nga dem mu neex mu naqadi ma ne leen ngeen foog ne yéen li ngeen foog yëfi nit la bàyyi Ablaye Ndiaye dina liggéey ci àll li mu yëggéey jël dem ba ca tool wa gàddu jiwum wa dem ba ca biir tool ba mu ji ko ci benn pax retourné ñib si mu sax nekk benn pax ñu ne sëñ Jim Ndiaye dong mooy doomi Ablaye Ndiaye ji baax loolu xenu na kenn ci yéen bu demee ca tool yi ni muy def du lay rëdd di tracé ñaata fala lay am
ñaata lay am ci njëmbatam benn gerte gi mën naa gën a meññ geneen gerte gi am na goo xam ne meññut waaye ngooñ la man nangu naa ndem man maa mel nii ñeneen ñi waxi noppi buur xam nga waa déedéet man dañ ma daan wax ne fii ci Kaymoor dañ daan wax ne jiwu wu ne am na laxit Abibou Ndiaye mooy laxitu kër Serigne Jim gars yi xool leen laxit bi tey laxit bi laxit baa ngi nii waaw ndem laxit boo mel nii sëñ Jamaan Ndiaye mii kemb wala sëñ Haadi mii kemb wala sëñ Nooru ñoom nu ñu war a mel ndem man laxit bi maa mel nii man da ngeen xamul waaye laxit man na mbuum ah man na baase ah man na mbuum man na mbaxal mbuum mu neex sax de te it nag boo bëgg a yey laxit a dàq ci ne gën a neex ci yey ndax dafa xaw a saf sukkar li tax may wax lii dama kontaan te dañ bëgg a préparer guddi gi sikarkat bii dama bëgg ngeen xaar ko guddi bu kenn dem lekk yi mag moom fi dara du manqué sëñ ji moo ma waxoon ne ma sa tiraanga yi ngay def dana génn ci néeg bi dana génn ci ëtt bi dana dem ci biir dëkk ba man xam naa ne dana ko génn léeg-léeg moo wax joo xam ne su ma ko waxee dafa am ñoo xam ne dañ naan moo fa goog wala dañ naan nangam dégg nga googuma billaay googuma sëñ ji moo ko wax ñuy gas gàmmo ñetteeli fan bi waaw nga indi fanweeri bool ak ñett waaw mu ne la ah Habib waaw mu ne naa mu ne la waaw bool yi danañ génn ba ci dëkk ba de génn na ci dëkk bi de waaw tey de ku ñëw kër ga xam nga ne ma ne ku ñëw ci kër ga tey noo def ay yëf yaa fa def di yàpp waay gis naa benn waay joo xam ne bu ñëwatee danaa wax taalibe yi bu mu dugg dafa lekk tey ba nga xam ne dama leen ne kii bu ngeen ko yëkkatuwul bu dee ñu am problème te nag day gën a continuer insha allahu rabbi kon sant nañ bu baax gërëm nañ leen yéen ñëpp gërëm nañ ñëpp ñun xarabuñ kenn man Habib Ndiaye baal naa képp ku ma mos a wax lu ñaaw képp ku mos a teg ci suma der bi lu ñaaw baal naa la ko ku ma mos a tuumaal lu bon baal naa la ko ku ma mën a xas baal naa la ko ndax su ma ko baalewut xam naa ne borom bis dana jot mu bëgg a dee mu tëg ko ndax luhumul awliya masmuma dañ koo tooke waxoon naa benn waay ji ne yow yaa ngi xas waa Kaymoor ma ne ko déedéet wax ji ma waxoon ne wa ahlu Kaymoora wa ahlu Kaymoora ma saalu fi nawmin wa qaflatin fa yaa rabbi adrikum fa yaa rabbi maa ngi fàtte bayit bi wa ahlu Kaymoor ma saalu fi nawmin wa qaflatin fa yaa rabbi arhamhum wa adrikhum bi rahmati ndax nit ñi bët bi ñuy xool ak fa nga toll du doon benn ñoom ñu ngi xool Habib Ndiaye bi doon football ci terrain Kaymoor bi nekk numéro 10 di dugal bii yi daan bëree ci làmb ji ñu koy wax jinne móor yi moom la ñuy xool du moom président Diomaye te nekkoon njaga ñaaw nekk élève bi nekk di du moom yàlla tëjëliyaat yi dem na fa nga toog di xaar du foofu déedéet du foofu passé na yàgg na Seydou Habib mii wax na lu ma neex am na ñu ma koy tooñee ci dëkk bi moom rambee xam na ñuy wax imaamu benn ajjuma maa ngi leen ajjuma ji bu seen bàyyi ñemewutoon a julli ajjuma bu seen bàyyi bokkoon seen dàll daw man maay imaam boobu imaam bi Kaymoor yëpp kenn ñemewut a jiite imaam yi daw làqatu noddukat yi di gis police yi taxaw gars yi di bokk seen julleekaay yi di génn imaam kii jottali ne këf micro bi ne julliwuñ jumaa tusubaar la ñuy julli ma taxaw ne ko duñ julli tusubaar jumaa la ñuy julli ma ne booba ana sa baay yow mi wax na imaam benn juma an sa baay jumaa ju kenn ñemewut a julli ma julli ko nga ne juma imaam benn juma an sa baay yow an sa imaam bi fu mu newoon an sa maamum bi ana naayib bi Seyda Habib mii loolu dama koy tëjee parce que ku wax ci mbaax nga wax ci mbaax ci yow Seyda Habib dafa ñëw suma kër sëriñ bi maa ngi jégalu Seyda Habib dafa ñëw suma kër na ma damaa dégg ne da nga dem julli ji gars yi convoqué la nga ne dañ la war a ma ne ko waaw mu ne ma léegi nag man damay dem wuyu ci mu ne ma dooma fi baax bàyyi faafa Cissé bàyyi faafa mu ñëw ne Habib danaa dem de buñ koy tëj ñu tëjaale ma waaye barke salaatul fatiha du ma fenn ci bis mu bëggee fekk nañ fa Seydi Habib nee na fekk nañ fa lu bari fekk nañ fa appel yu bari yoo xam ne ay nit ñoo ko xam nga lu ñu wax
dañ na Habib Ndiaye moomu dafay jéem a taxawal Kaymoor lu doxul dëgg ndax dafay jéem a wane ne moom sëriñ la te Kaymoor kenn du fa sëriñ ku dul diw ak diw moo tax bu ñëwee tëj leen ko keroog bi ngeen teree ne gàmmu gi ba sëñ jim ne fomm na moom këram la ko mottalee dafa bañ président daf koy saaga daf koy nangam ak nangam commandant bi ñu aj ko ba ca kaw waaye déglu leen li yàlla def Seydi Habib ñëw ñu waxtaan ca suba ba ñuy dem wax na dëgg man maa ne soxna yi maa ngi dem man awma problème bi su ma dee suma soxna yi nañ tënju bu jeexee nañ seet góor gu leen doy ñu dem sëy moo gën toog na ci leneen bi ñuy dem xam nga ban kaddu moo ma kattale te loolu laa bëggoon nga dégg ko kaddu xalifa bi kaddu Serigne Touba man maanaam man ñama yaakaaroon ne ñoom bu ma jàqee ñoo may dimbale ñoom dañ maa dugal man kaddu Serigne Touba moo ñëw ba ci commandant bi ne Habib Ndiaye moomu karawam gi bu ko kenn laal waaw lu tax ba du ma fonk Serigne Touba même bu dowtoon dara te Seydi Habib mii moo ko dox ba xalifa bi jot ci xamal ko ne kooku l'islam rek la doon défendre kon jërëjëf Seydi Habib loo wax ci man mbaax rek danaa ko wax ci yow su loolu weesoo nag maa ngi sant sumay xarit bopp te foofu lay wàccee wax ji ndax xam naa ne ñoom ñu ci bari ci ñoom dina am ñu fi des waaye ñu ci bari dañuy eewee maa ngi sant Cheikh Youssouf mii nga xam ne mu ngi jógee ba Gàmbi li tax soxnaam dafa am lu am solo luñ yàlla boole maag moom mu ñëwoon fi xam nga lu mu waxoon ki jël maire bi tey dañoo muy Saliou dañoo dajee Saliou dafa ñëw ne ma dama bëggoon nga ñaanal ma damaa bëgg a jot maire bi ma ñaan ba pare ñu génn dem moom sa soxna mu xaal bi ko affaire bi daanee rek mu jóg taxaw ñëw ne ma billahi wallahi fi ma toog xam naa ne li nga ñaanal Saliou dana ko gañe nangu na Saliou di campagne ci mbedd mi mu seen ko ne ko taxawal monsieur le maire taxawal mu taxaw mu ne ko yaa ngi nii nag da nga gañe waaye bis boo gañee bu la Habib bu Serigne Habib bëggee dara te defoo ko billahi bu ma amoo ngor boo laajee monsieur le maire mu ne la wax na ma ko li da nga gañe waaye bu gañee lu mu bëgg na nga ko def Cheikh Saliou ñëw ñëpp foogoon ne day ñàkk mu gañe loolu sant yàlla la kon soxnaam ànd ak moom ñëw ba fii muy muqaddam bu baax jógee Gambie Serigne bii muy Cheikh Souleymane Amérique la jógee di nit ku baax ku am cër ci faydu bi ku am cër ci kër Imam Hassan ku am cër ci kër nu mu tuddati Seydi Ali Cissé du fa taxaw bu oowoon léegi Cheikh Mahi jot ko bu ko bëggee gis-gis ko te mbaaxam dong moo tax tiraa nga xidma bu ne defal na ko Baye Niass mu ñëw teew ci suma jotaay bi loolu rëy la ci man c'est àla càmmale moo may dalal Taïba at bu jot moo ma ne ma dama laa gis rek bëgg la at bu jot del ñëw Taïba tiraa nga juma am moo koy def mu nga ne la toog Cheikh Badrang fi am na suma mbokk yi fi nekk ana waa jam ñaajo jógal taxaw gis ngeen jam ñaajo gële ca ndox ma délégation bii fa lañ jógee tuddee nañ ma fa gaal dañ ma ne ma tund bi yëpp bu mooyee Baye Niass kenn fi mos a am turandoo gaal mooy Serigne Jim Ndiaye yow yaa ko ñaareel mu nga ne le def délégation bu am solo jógee jam ñaajo gëta ndox ma nag laa wax nga xam ne gaal ngay dugg dem ñëw jërëjëf yàgg sa délégation c'est Seydou Omar Ndiaye ngi nii toog jàkkaarloog man borom weer yi ngeen di jàkkaarloog wala yàlla pire borom li jaaba pire ku bëgg Baye Niass pire koo xam ne xam naa ci li ma xam ne Serigne Jim óoluwut nit yombut sëñ Ablaye Gueye foog naa xam nga ko ku sëñ Jim fonkoon bee di ko ñaanlu yàlla ci la bokk mu ngi nii toog dagg itteem yëpp ñëw ci sama jotaay loolu xam nga ne mënu ma koo ñàkk a wax Seydi Habib mii nga xam ne mooy borom tur yàlla yi léeg-léeg ma gis ko mu wax ba man Serigne baa ngi weer affaire yi de waaye loolu la comme ñi xamut dara ñooy wax ñi xam dara nañ wax nit ku baax ñëw teew ci jotaay bi dinaa ko gërëm Cheikh Djibril Lo mii biñ ñu présenté yàggut baal leen ma rek parce que ñoom ñu ci bëri dañuy eeweeku te nag boo amee bis nit ñi ñëw boo leen santu su beneenee dañuy foog ne da nga sàggan ci ñoom dagg itteem yëpp ñëw ci bis bi def taxawaay bu rafet indi xaalis bu bëri jox ma ko jërëjëf sëriñ bi yal na yàlla fay la beneen bi ci tegee mooy mbooloo mi bari na waaye bu ma cité ñi ma cité noonu Serigne Ali wax naa ko am na ñu ne ci biir mbooloo mi sama goro nga ne le gis nga borom mbaxana mu rafet ma le mooy sama goro waaw sama goro mu nga ne le am naa fi ay goro waaye tey bii rek lay présenté waaw mooy bàyyi suma séet bi am na doom am jigéen maa ngi sàkku ngeen ñaanal ko yàlla dundal ko te barkeel ko waaw dégg nga bu ma geesoo gis Serif Mohamed Ka mii nga xam ne barki démb ak démb maa ngi moom la woon borom arab yi neex yi limaasa lam dikkay ta walam toogay ta
nga xam day jël arab bi moom da ko booleeg olof bi nit ku baax ku oyof baayam suma xarit la woon photoom yi mujj am ci suma kër la ko defee bi ma seetee sama néegam ñax bi maa ngi sol benn mbubb mu xonq mu ñëw seeti ma photo yi yaakaar naa ci photoom yi mujj la bokk nit ku baax mu ngi nii toog jotaay bi li fi toog ci sumay soppee daayira bi jógee Gàmbi nii muy Nooru Fayda bu Gàmbi Baye Mbaye ak Seydou Omar miy jiite ko ñoom ñooy joxe xaalis te amuñu arrêt ñoom dañuy joxe xaalis rek li fi ne ci mbooloo mënumaa tudd kenn ku ne ndax bu ma bëggee tudd kenn ku ne damay juum dégg nga Serif Abdourahmane mii suma xarit la waaye daf maa bëgg ndax nit la koo xam ne heure bu jëlee micro ma mënta jël micro ma toog ci jotaay damay rus sax te du wax ju rafet jëmale ci man moom ak kilifaam ak rakkam Serif mii nga xam ne mu ngi jógee ba fa tabaarakallaahu Sokone ñëw teew ci jotaay kon taalibe yaa ngi fi njaboot gaa ngi fi bari na mën naa tudd ñëpp kenn par kenn waaye su ma bëggee def loolu dana am ñu ma fatt ku ma tuddut baal xel ne dama laa tuddut rek waaye dëgg suma xol bi tudd na la suma xol bi tudd na la te it bëgg naa la bis bi nag ren ni ma ko waxee woon rek Cheikh Ali Mané laa ko dara jaaloon li taxit mooy du alal du dara comme ni ma koy waxee damaa gis ne nit ku baax la rek nit kuy defal yàlla la nit kuy dimbale nit ñi la bari na muqaddamu baay yu ma xam moo leen yóbbu Faas mosul ma faa yóbbu man ni ma bëggoon a dem Faas maa ngi doon waaj ba naan bu journée de la fête bi passé rek du Baye Mbaye loolu laa waxoon ma dem Faas ndeke man sëñ Nooru moo may yóbbu Faas sëñ Nooru may na ma billet man naa am kon maag si àq bootu ñun ñooy ànd waaw loolu gën a neex xanaa su boobaa la ma bëggoon a jëndee billet ma ne ma jëndal keneen rek ñu bokk ànd waaw donc kon sëñ Nooru jërëjëf yal na la yàlla fay yal na la yàlla taxawu sant nañ ñëpp sëriñ sant nañ gërëm nañ donc yéene na ci nguur gi yal na leen yàlla defal jàmm li ngeen bëgg yal na leen ko yàlla defal yal na yàlla may leen xolu yërmande yal na yàlla leen may leen kattan lu ngeen liggéeyee te bu leen kenn mën a fa kastal sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp yaakaar naa borom dëkk sant nañ baax gërëm nañ gis nañ sa taxawaay rafet na mënumaa lim mbooloo mi yëpp comme ni ma ko waxee waaye boo gisee ma def nii damaa kontaan taalibe bàyyi nit ñu baax ni gis nga am na ñoo xam ne depuis barki démb ñu ngi Kaymoor ci ay taalibe ak i soppe ak xarit ren nag dafa am ñoo xam dañ maa defal lu ma neex ñëpp defal nañ ma lu ma neex waaye waa mbedd mu gudd ren dañoo def délégation bu am solo ñëw ma kontaan ci ndax nit bu la defalee lu baax da nga koy wax Maam Ali Diallo mii baayam dama fekkee muy tëri alquran bi mu tëri alquran ma fekkee tëri ma baayam dal di jàpp ci loxoom na ma jox naa la ko Maam Ali Diallo mii soxlu ma ci moom dara jox naa la ko loolu def ci moom baax na ay nit àkk nañ ko ay yoon ne ko daf koy yàq am na benn waaye bu ko ne ko Maam Ali mi nga jox Habib de fit rek la bay jëlee waaye du fa jëlee xam-xam manoon ko bisa ngi ñëw mu ngi nii toog baayam a ngi nii toog manoon la bisa ngi ñëw doo dee duma dee danañ ko fekkee Maam Ali toog di def conférence di wax xam-xam nit ñi di ko déglu nga di ko déglu nga ne ma loolu dana am loolu nga ma wax may la dana am doo dee te duma dee boobaa léegi ñaata at la yàgg na de xam na wala amul xam na dana gën a am jeex na dana gën a am Cheikh bi mii yàllaa ñu boole maag moom lépp lu ma ko defal Nooru daf ma ko sëñ Nooru daf ma ko defal loolu na ko nit ñi xam ñun ay doomi ndey lañ sëñ Nooru mii defal na ma lu ne man kër gi ma dëkk day sëñ Nooru ko jël jox ma ko loolu ñu bari xamuñ ko kër gi ma dëkk moom moo ko jël ci xaalisam jox ma ko bi may jàngi tey bu ma amee itte ba dem jàngi ba taxaw moom mii moo tax nit bu la defee lu baax da nga koy wax fàq na yet xeex ak man ngir demal jàngi sëñ Nooru mii suma mag moo tax ma jàng moo ma dimbale moo ma taxawu kon bu ma taxawoo Cheikh Mahamadou Aqi bii nga xam ne suma rakk la man damaa fay bor bi waaye dama ko lebal bor moom tamit te bor bu bëgg naa mu fay ma ko kanta bu ma yëkkatee caabi oto may ko kontaan ci moom jox ko addiya bàyyi ena naa yëkkati caabi kër jox ko ena naa ànd ak moom dem Makka ena naa ànd ak moom tiraanga ju nekk waxoon naa ci sa Kaymoor Abdourahmane ne danaa maye fanweeri oto ak ñett du loolu laa woon fenu ma de danaa ko maye fanweeri oto ak ñett danaa ko maye billaahi wallaahi tallaahi loolu yàlla xamal na ma ko loolu yàlla xamal na ma ko dégg nga maa ngi sant bu baax di gërëm Cheikh Mahamadul Hadi